asalaamaaleykum fidèle internaute yi nga xam ne yéen a ñuy suivre tey ñu ngi ci vendredi ñu fas yéene waxtaanee li nga xam ne mooy tolluwaay réew mi li nga xam ne mooy lëmbe ci réew mi guddi ñu toll ni mooy ñàkk appliquer décision de justice. ñàkk appliquer décision de justice nag suñu koy wax mooy que li nga xam ne moo tukkee ci tribunal bu Ziguinchor ginnaaw le juge Sabassy Faye bi mu joxee dogal ne Ousmane Sonko dañ ko war a réintégré waat ci fichier électoral bi ñu doon xaar notification bi génn kii nga xamante ne nii moom moo di Ayib Daffé di parlement di député à l'Assemblée nationale nekk mandataire Ousmane Sonko demoon ca fi nga xam ne mooy direction générale des élections ñu xamal ko ne ko tey mënuñu la recevoir mu yemboog démb di alxames bi tey aussi mu delluwaat fa ñu xamal ko ne ko nee na mu ngi yem ci benn commissaire bi ñuy wax commissaire Sarr kooku xamal ko ne ko désolé mais mënuñ la bàyyi nga dugg ci biir loolu nag boo xoolee bu ñu jàngatee jàngatu Sénégal yu bëri suñu xoolee jàngatu sénégalais yu bëri li muy tegtale mooy que nguur gi fi nekk àndut ak sagoom ci bu fekkee ne il s'agit de Ousmane Sonko parce que Ayib Daffé li mu nettali leer na nañ nee na bi mu demee am na yeneen mandataire u parti politique yoo xam ne ñu nga fa dem di lijjanti seeni fiches parrainage ñoom ñu gàntal leen lan moo tax le régime en place àndu ñoog seen sago quand il s'agit de Ousmane Sonko dañu baaxoo woon ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekk di wax ne surtout responsable APR yi di wax ne décision de justice bu heure bu ñu ko joxee rek ñi nga xam ne ni ñoo fare ku jéegi daawuñ ko respecté ñuy doon xaar ci ñoom ñu joxe la bonne leçon maanaam ginnaaw bi nga xamante ne ni direction générale des élections joxe na ndigal ne ginnaaw bi nga xamante ne ni tribunal bu Ziguinchor joxe na ndigal ne Ousmane Sonko nañ ko delloowaat ci liste électorale yi waaye nañ ko jox fiche de parrainage ñu jël notification boobu kii di Ayib dafay yore ko dem ñu gàntal ko kon dafa mel ne loi bi léegi ñu ngi koy piétiner tey la ñu doon bañal kujje gi ne kujje gi du ñu respecter justice mais léegi dañu bëgg a gis ne carrément ñàkk doxal justice bi léegi gisatuñ ko ci kujje gi beneen bi ci topp mooy élection mbiru sénégalais yi la ragal Ousmane Sonko wala tiit warul mun a tax ñu jàpp ne carrément waa ji suñ ko joxee fiche de parrainage bu demee ci élection yi du ñu jot ci élection yi mais sénégalais yi ñooy décider ñoom li leen war a jàngal nit ñi mooy lu jiitu li bi ñu jàppee Ousmane Sonko di surtout partem ñu ngi doon yaakaar ne carrément loolu dana tax sénégalais yi won waa ji ginnaaw parce que Sénégal moom sénégalais lu bees la gis la xam xëy na waa ji bu ñu ko tëjee ci kaso bi mu defee foofu weer ak lu topp rek nit ñi dinañ ko fàtte loolu mooy wane ne maanaam Ousmane Sonko mu ngi ci xolu sénégalais yi ba léegi waaye nag am na ñoo xamante ne ni sénégalais yu bëri yoo xam ne nii ñu ngi bëgg président Macky Sall ñoom comme yaakaar nañ ne carrément président Macky Sall la ñu yaakaar ak candidat bi mu samp doy na leen waaye nañ bàyyi Ousmane Sonko mu bokk ci jongante yi nañ ko bàyyi mu jokk ci jongante yi te léegi sax nag décision bi war a ami ji ta kanam bay tax Ousmane Sonko war a bokk wala warul bokk ñoom tey ji les avocats de l'État def nañ pourvoi en cassation mais ci diggante pourvoi en cassation boobu balaa loolu di am li ñu war a def mooy li nga xam ne décision bi jógee ci tribunal bu Ziguinchor nañ ko appliquer dañu war a appliquer loolu nekk na loo xam ne lu doy waar la man tey ñu bëri yaakaaroon nañ ne Ayib Daffé tey bu demee fale direction générale des élections dañ koy bàyyi parce que démb dañu woon mënuñ ko woon recevoir ni mu demee woon la mais tey su demaatee ñu ne ko carrément mënuñ la recevoir dëggal mënoo dugg loolu aussi ça pose problème loolu nag li muy tegtale ñu ci bari dinañ wax ne bari tey jii boo defoon sa micro trottoir wër ci biir dëkk bi lu ñu lay wax muy nguur gi fi nekk dañuy jaay doole Ousmane Sonko waa est-ce que baax na nguur gi fi nekk samp candidat boobu war a dem laaj dagaan baatu réew mi sénégalais yi bëri jàpp ne ki fi nguur président Macky Sall bi dañuy jaay nit ñi doole dañuy jaay doole lii di seen adversaire jaay doole googu bu ko sénégalais yëpp defee ci seen xel moom mu jël candidat teg ko mooy Amadou Ba est-ce que du yàqal Amadou Ba politiquement
kon nañ xoolaat bu baax a baax li ñuy def, nañ xoolaat bu baax a baax yi nga xamante ne ñu ngi koy décider di ko def, surtout nag ci wàllu justice. dañu yàgg wax ne ku jéggi respecté wuñ justice bi, respecté wul juge yi, respecté wuñu décision de justice. mais tey dañuy gis ne maanaam ñàkk respecté décision de justice ci ñoom la tukkee. donc loolu nag wax dëgg yàlla au nom de la courtoisie républicaine damay wax la nga xamante ne loolu la avocat wu Ousmane Sonko yi wax. ñu ngi interpellé Macky Sall, ñu ngi koy interpellé président Macky Sall mu wax ci lii. su ko defee nag wax dëgg yàlla c'est le source, parce que c'est le source suprême de la magistrature. xëy na bu ci waxee ki nga xam ne mooy citoyen bii di Ousmane Sonko dinañ ko jox ay àqam ak yelleefam. ñee bu leen neexee après mun nañ def pourvoi en cassation, lu tukkee ci pourvoi en cassation bi ñu xam ne lii la. mais lii ko yoon mayegum mooy delloowaat ko ci fichier électoral bi, lii dañ ko war a appliquer. donc loolu nekkoon sunu chronique boo xam ne bëggoon nañ ci waxtaan ak sénégalais yi. ñu ngi leen di jaajëfal, di leen di wax ne réew mi heure boo xamante ne nii itteewoo na ñun ñu joxe ci sunu xalaat rek nañu génne joxe ci sunu xalaat. jaa ngeen jëf.